alhamdulillah video bi ñi def nak day aju ci xel mu lu jom muy xam-xam bidiw manam pour ñi man la defal listixaar mu nekk listixaar bu leer il faut nit ki day xam mom date de naissance manam day xam weer bu juddu day xam bis bu juddu foofu nga mëna defale nit ki li nga xamne moy listixaar man ko xamal timit ban xétu sarax la mëna génné man ko xamal timit ban bis la koy génné man ko xamal timit nako nonu xétu jaaru bi may tak xor be yoy wa ra ko lealin bidiw yi mu ngi nekk fukki bidiw ñaar yi nga xamne mom moy ci lañuy xolé nit ki fukki bidiw ñaar yi nak du génn tabian yi moy tuwab yu ma yu ak naar yu ak hawa yu manam tabian ndox wala suuf wala ngalaw wala safara nit ki soko xolé ba xam de weer bu juddu ki nga xamne mo koy xolal dana xam ki lan moy galankoram dana xam timit lan moy saraxam dana xam timit bis bu mu wara saraxe te dana xam bidiw bi ban bis ban weer manam ci lay leer ban bis ci lay leer ban jamono ci lay leer lool na mu ngi ci xel mu nujum bidiw yi mu nekk fukki bidiw ak ñaar bidiw jakk muy al hamla ak zuwar ak jawza zartan azad sunbula mizan aqrab voza jadwa ak dalwa ak hud ni ki bidiw ñaar yi nga xamne dañoo sédliko ci ñent tabay yi manam turab yu wala maayu wala hawa yu wala naar yu bu ci nekk nak manam ma amna bidiw bi mi àndak amna bidiw bis bi nga xamne mom lay daw maam weer yi nga xamne ci lay leer bis yi nga xamne ci lay leer lool nak képp ko xamne da ko bëgg te mu yittéwo ko man nit ki mën na def live di la ci waxtaanal waaye li gën mooy nga jokkoo nit ki bu fekkee nit ki daa judd te xamul ban bis ndax loolu danay dal surtout ñi dëkk Saalum xamul maanaam ban bis la judd kooku soo bëggee xool vidéom da ngay jël turam ak turu yaayam moom ngay def moom ngay xoolee si ngay xoolee ban vidéo la si ngay xoolee ban bis moo ko arrangé waaw ndaxte ñu bëri xamuñ bis bi judd xamuñ dat ba xamuñ weer wa kooku nag soo ko bëggee xam turu yaayam ngay jël waxuma nag nga fekk yaayam tudd maanaam nga fekk yaayam tudd comme tey jii ku tudd roqi ñu koy woowee yata kooku boobaa doo ko mën a doo ko bindal tur yu yata boobu déedéet turam yow yaayam dëgg mooy roqi moom ngay xoolee pour mën a xam maanaam ban biddiw ci la bokk loolu nag ñu bëri ci wàllu asraar leen di rey mooy ñàkk a xam calcul ni ñàkk a xam chiffre tur yi ñàkk a xam tamit tur yi maanaam nuñ tudd ku mel ni ku tudd muudu miim waaw deer la tey soo jëlee miim waaw daat doolu daat googu day yàq lu bëri ci li ngay xool miim waaw deer mën nga koy xoolee sant bi di ci bokk bu dee wàllu biddiw bi la kon loolu lu dafa nit ki képp lu yëngu ci wàllu asraar danga war a xam lan mooy xel mu nujum danga war a xam tamit nit ki soo xamee biddiwam da nga xam ban sarax moo baax ci moom da nga xam ban xaatim moo baax ci moom kon dañuy gàttal vidéo bi rek képp koo xamante ni loolu yitteel na la incha allah soo jaaree ci whatsapp bi incha allah 77 la 060 38 02 danañ la dimbale incha allah ba maanaam xamal la loolu waaw ba xamal la loolu istixaar ci wàllu ramlu nag ci xeet yooyu ci lay doxee nit ki dana maanaam am na ñoo xam dañ la koy seetalee ci wàllu chiffre waaye li gën mooy nga xam nit ki weer bu juddu xam bis ba xam date ba loolu moo gën a wér pour nga mën koo xoolal waaye maanaam bu dee ci chiffre yi la baax na waaye maanaam li gën dëgg mooy li ma njëkk a wax kon vidéo bi daal du gudd maanaam dañ doon indi rek maanaam li nga xam ne mooy kii bi
biddiw bi ñoo xam la mu ngi dalee 21 mars ba 21 avril mooy biddiw bi nga xam ne moo njëkk. bi ñuy wax sawru mu ngi dalee 21 avril ba 21 mai. bi ñuy wax jawsa mu ngi dalee 21 mai ba 21 juin. bi ñuy wax sartaan mu ngi dalee 21 juillet ba 21 juin. bu ñuy wax asat mu ngi dalee 23 dëgg la 23 juin ba 23 juin ba 23 août. bi ñuy wax sumbula mu ngi dalee 23 août ba 23 septembre ba 22 septembre. bi ñuy wax misaan 23 septembre ba 22 août. bu ñuy wax xarab 24 août ba 22 novembre. bu ñuy wax fawza mu ngi dalee 24 novembre ba 22 décembre. bu ñuy wax jarwa mu ngi dalee 23 ba 23 décembre ba 20 janvier. bu ñuy wax dalwa mu ngi dalee 21 janvier ba 19 février. bu ñuy wax wuut mu ngi dalee 20 février ba 20 mars. biddiw yi nii la toppante weer yi nii la toppante mu nekk fukki weer ak ñaar. nit ki nag mënut a judd lu si lii moo tax li gën nit ki dangaa war a xam lan mooy bisam dangaa war a xam lan mooy weeram nga mën koo dimbale incha allah si li nga xam ne moom la lay laaj. seen mbokk la seen xarit ba Dubaay la borom jàppandal képp ku ko soxla nag mën nga koo disponible nag si kulli saatin bépp waxtu waaw boo ko wooyee rek incha allah danga si jot.